auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. mbokki téléspectateurs yi ñuy seetaan ak mboolem mbokki téléspectatrices yi ñëwaat nañ ci jataay bu xam-xam bu am solo bi nga xam ni saa su ngeen déggee suñu kàddu gis suñu jëmm xam ni ñëw nañ ànd ak boroom xam-xam boo xam ne ni njariñ képp la làmboo. tey nag ñu ngi ci Parcelles Assainies fas yéenee dalal Serigne Djily Abdou Khadre Ba mi nga xam ni moom mi ngi nekk ci Parcelles Assainies ci booru cinéma bi boo ñëwee ba ci cinéma bi rek boo ko weesoo incha allah ay adresse am mi ngi noonu affiché ci barre écran bi ngeen janool da ngeen mën a jokkoo ak moom ci kàttanu suñu borom. du ma guddal kan mooy Serigne Djily lu sëñ Djily xam lu sëñ Djily mën a jariñ jaami yàlla yi ci biir waxtaan wi lay doon gannaaw bu ñu bàyyee mu nuyoo mbokk yi ñuy seetaan sëñ Djily maa ngi lay nuyu bàyyi nga nuyoo mbokk téléspectateur yi. ñu ngi lay fay comme ni nga ko waxee sëñ Moussa ñu ngi nuyu di ziara mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan di ñu déglu ak fu mu ñu mën a seetaan ci àdduna bi. di ñaan suñ borom mu dimbali ñu kattanal ñu bañ temps bi ñuy def pour seetaan ñu mu bañ a nekk temps boo xam ne temps bu naax saa lay doon waaye mu doon temps boo xam ne dañ ciy jëlee njariñ. ak ubbiku ak. dégg ci loo xam ne xañ na mosuñu koo dégg fenn. dëgg la jërëjëf Serigne Djily Abdou Khadre Ba ci nuyoo bu tënku bu am solo boobu kon mbokk yi kooku mooy Serigne Djily waaye nag Serigne Djily fi may njëkk a dugg ak moom day yëngu ci lenn li nga xamante ni mooy mbindum téere ci wàllu rasaar ci wàllu firi gént ci wàllu jàngale li nga xamante ni nii mooy naka la ñuy firee gént yooyu yëpp Serigne Djily da ciy bind ay téere yu am solo. kon sëñ ji dama bëgg ñu ñëw ci wàllu gént ak téere gént yi. waa xam nga gént moom yàlla da ko mooñaale ak doomu aadama li sëñ Mbay Jaxate di wax yàlla ñu ko yàlla fayal. nelaw yi néewal ko néewul sax nga far ko ba nag. yàlla ko bind ci yow faaw ngay nelaw it. léegi nag ci biir nelaw yooyu suñ borom nag am na lu mu ci def. muy gént. muy mbir mu doy waar. ñu bari nag dañ koy réeré waaye fi mu ne xamoo gént ne ci ulumu sharia yi la bokk ci xam-xam yi nga xam dañ ko war a jàng ci jàngale ci diine. comme ni ñuy jàngee fiqh ak ñuy jàng fiqh ak tawhid ci la bokk moom gént lu ñu war a jàng la di ko xamle. ndax dafa bokk ci loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu tawatee muy tawati nga xam ne fa la jaare génn àddina bi Seydina Abu Bakar jiitee mbooloo mi ci boppam dafa ñëw na leen lam yabqa illa al mubasharaat zahabati nubuwa lam yabqa illa al mubasharaat mel ni ñu ne ko lan mooy al mubasharaat mu ne ruya saaliha yaraahu al muslim aw turaa la maanaam xam-xamu nubuwa jeex na léegi li fi des mooy al mubasharaat ñu ne ko lan mooy al mubasharaat muy gént mu ne leen gént gu am njariñ gént gu am njariñ nag mu ne jullit bi dana ko gént wala moroomam géntal ko kon foofu junj la ci xam-xam boobu te laata mu fi bàyyi ko daana def waxtu bu jullaa fajar li ma lay wax yëpp ay xadis yu wér la dina laaj saxaaba yi ana ko gént ci yéen dara daana toog ay saxaaba ñëw di ko laaj gént mu leen koy firil di leen jàngal ni ñuy firee gént Seydina Abu Bakar daan firi gént ci kanamam ñuy dégg. am na benn xisa boo xam ne dafa am seen soxna su mësee ñëw fekk yonent bi toog ay saxaabaam mu ne ko yonent bi dama lay laaj damaa gént bii sama kër màbb mu ne ko am sa borom kër mu ne ko nekku fi de dafa tukki mu ne ko balaa yàgg dana ñibbisi ñu toog ay fan jëkkëram ñibbisi mu dem ba jëmmi jamono géntaat gént gu mel noonu. ñëwati ci fekk boobu yonent bi làqu na Seydina Abu Bakar ne fi mu ñëw ne Seydina Abu Bakar man ka dama am gént gu ma géntoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam firi loon ma ko ma teg ci sama bat léegi nag nekku fi yow yaa fi nekk mu ne ko loo gént mu ne ko dama gént sama kër màbb mu ne ko an sa borom kër mu ne ko mi ngi fi mu ne ko balaa yàgg dina faatu kon xam nga gént lu mbir mu doy waar la xoolal ñaar yooyu ni mu ko firee te ñaar yëpp ñoo bokk ñu gént te bokkuñu ñu firin kon gént xam-xam bu ñu war a jàng la kon muy xam-xam boo xam ne xam-xam bu am solo la moo tax ma ci yëngu nag yàlla def yi nga xam ne jot naa ci dajale
gént nag du loo xam ne dañ koy maîtriser wala nga xam ne da ngay xam lépp. yow doo mën a sut a xam lépp ndax mbirum baatin la baatin nag ku nekk dafa am foo ca yem waaye ginnaaw am na lu ma ci jot a dajale ci ay mag ak yoo xam ne maa ko gëstul sama bopp ma def tënk ko ci téere ay téere jot naa ci bind ñaari téere muy tegtal yu mat a jàpp ci gént. am na 1 am na numéro 2 bi. numéro 1 bi moo nekk nii. bii fi ne bi ma ko bindee def na fukki at. yàlla def na ñu bari ñu ngi ciy jariñu xañ na nag si yëwagul Dakar waaye Touba moom ñu bari xam nañ ko fa. muy tënk yoo xam ne di ëpp ñun ci li ñuy gént muy géntu misaal ndax gént dafa bari ay martab ay maratib muy géntu misaal moom laa ci tënk ñaareel nit lu mu ci gént rek boo ko xoolee yàlla mën naa def nga fekk ko ci. ak yeneen fànn yu bari. xam ne maa ngi ci bind loolu nag lu mu ci jublu mooy. jariñ doomu aadama yi ak gindi leen doonte awma solo. ndax li alxuraan wax wa amma maa yanfa'u nnaasi fa yamkusu fil ard lépp loo xam ne dafay war a jariñ doomu aadama yi rek loolu dañ ko war a bàyyi ci kaw suuf. dëgg la jërëjëf kon sëñ Jili téere bi ndax beraluñ ko ñi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllu lasraar kese wala ku ko yittewoo rek te am ci aajo mën na ñëw jokkoo ak yow bu wootee ci numéro yi danañ ci mën a am. waaw ku mënta xam firi gént pour nga ñaanal nit xam ko sa tolluwaay dëgg-dëgg dana jafe. parce que mën nañ ne mooy base u lasraar. dëgg la moom mooy base bi. dëgg la téere yi jafewul. déedéet téere yàlla def na jàppandi na. jàppandi na lool. jàppandi na lool ku ko bëgg. xëy na ñi ngi xool barab buñ ko mën a weccee fii. waaye Tuubaa moom bari na fuñ koy weccee. dëgg la waaye sëñ Jili seet di lu am solo ñu gis tamit bind nga ci téere ak li nga xam ne da nga koo traduire ci français ngir ñi nga xam ne sama borom dogal na jànguñu alquran mënuñoo bind mënuñoo liir li nga xam ne mooy mbindum arab te jàng nañ nasaraan war cee mën a am ñoom it ak njariñ liggéey boobu ndax jàppandi yomb na wala yombut bi ci des téeréb seet bi sëñ Jili dafa doon loo xam ni ñi yëngu ci wàllu wi sax ñoom it war daa mel ni war nañ cee mën a taxaw jëfandikoo waat ko. waaw téere seet bi moom suñ borom da ci def kiimaan dama ko bind ba noppi man mi sax dama ciy seet lu bari ci laa koy seete waaw suñ borom da ciy def kiimaan ba bari na ci sëriñ soo xam ne ci la ñuy yëngu ci la ñuy seete ñoo xam ne fu ne lañ mooy woowee wax dëgg yàlla di ko rafetlu ak it yàlla def wér gi mu wér waxuma la jëmmi seet gi waaye njariñ yi ma ci def rek dafa am solo lool wàllu tegtal yi ak wàllu sarax yi. waaw seet nag buñ koy wax ñaan yonent bi dafa araamal seet yonent bi dafa araamal seet waaw yonent bi la ngay jëfandikoo pour xam loolu la ñuy xool ba xam dagan na ci diine wala daganul ci diine. waaw te lépp lu may def nii ma bindee xam-xam yi ci lasaraan noonu laa ko mën a bindee ci sharia ndax sharia laa njëkk a jàng. ba am ci yóbbal. sama xam-xam yi may jëfandikoo yépp ci seet adad la. alquran moo wax ne wa ahsayna kulla shay'in adada lépp suñu borom daf ko peeg ci adat ci lim. ba ci doomu aadama. dafa am bis bi muy judd ak bis bi muy génn àdduna suñu borom da koo lim. ci biir lim yooyu loo bëgg a xam ci àdduna ci ulumul kawn mën nga koo xam ci lim. waaw muy moo xam seetu kurus bi la moo xam seetu ramli bi la moo xam seetu ramli bi ba ci li ñuy tudde bu dee seetu ramli bi muy gisaane doom boobu ngay dégg ñu koy wax ségal kooku ci nuqta la bàyyi ko muy nuqtatul fardaniya mooy doom bu ñuy tudde ségal mooy ndeyi gisaan yi ci la ñuy génne fukki doom yi ak juróom benn yëpp ci lañ koy génne moom it def naa ci téere boo xam ne partie numéro 1 bi génn na ba léegi nit ñaa ngi may soññ nag partie numéro 2 bi waaye incha allah xam naa dana ndax bind dafa nekk lu jafe ndax day laaj temps bu bari waaye am naa yéene def xaaju ñaareel bi ndax wax dëgg yàlla moom it bari nañu ko soxla te duñ gis ku leen koy jàngal ndax man damaa seetlu ñu bari dañoo xaw a nay ci xam-xamu lasaraan bi wala boog duñ ci joxe lu baax. dëgg la waaw man nag lépp loo xam ne maa ngi koy génne di ko def. nit ñi dañ ci jariñu. dëgg la kon. mbokk yi chaîne bi ngeen doon xaar yegsi na Serigne Djily TV di chaîne bi leen Serigne Djily Abdou Khadre Ba amal fas yéene ànd ak yéen ci ay programme yu am solo aju ci wàllu jàngale lépp lu aju ci ilmul asrar te mooy sirru yeeg secret yi jàngale lépp lu jëm ci xam-xamu gisaane jàngale it lu aju ci wàllu seet wàllu firi gént dana ci am ak ay émission yu am solo ci jàngale lépp lu jëm ci mbirum gàncax
yow mi bëgg a xam sa diine wéyal di abonné ci chaîne bii nga xam ni mooy Serigne Djily TV ngir nga mën a am mbooleem xeetu xam-xam yu am solo rawatina njariñ yi Serigne Djily di baaxe askan wi te muy ay sirru yu am solo bokk na ci sirrul basmala turu yàlla yi nu ñuy jàngee adat nooy daggee xaatim noo koy solee yow mi bëgg a xam sa fardo ay ni sa faratay jëmm muy sa mbirum diine nga xam ne suñu borom yow rek la ko gàll ci sa kaw gaawal abonné ci chaîne bii Serigne Djily jàngal la sa diine rawatina yow mi nga xam ni dem daara dala weesu amoo jotu jàngi aboneel ci chaîne bi di jot mboolem vidéo yi Serigne Djily di tàbbal ngir nga mën a xam sa diine nooy jullee nooy jàppee nooy setee boo juumee ci julli lu ci sariya wax fii nga koy xamee ci Serigne Djily TV mani xéewal gi ñu doon xaar mi ngi nii tawféex gi ñu doon xaar mi ngi nii nooflaay gi ñu doon xaar mi ngi nii waaye leer gi ñu doon xaar mu gindiñu mooy Serigne Djily TV mi ñuy xamal suñu diine wéy leen di abonné ngir ngeen di jot mboolem vidéo yi